ku mu bokk ak quelque soit ku mu àndal ak quelque soit lu mu yaakaar ne mooy dooleem jàpp na ne mën na jóg song sa moroom kenn ku nekk ci langue politique bi def ko loo xamante ne du mujjee fenn boobu mënul am ci réew mi ndax réew mi nag yoon a fiy dox may wootewaat nag campagne bi des na ci ñi nga xamante ne ñoo nekk di battre campagne nañu def preuve de responsabilité. li ci gën a am solo nag di contrat bi nga xamante ne fekk nañu ko fi te Sénégal signé woon ko daanaka ba di ko waaj a pare digganteem ak entreprise boobu waa Arabie Saoudite moom ñu koy woowee Aquapower. ni ngeen ko xamee dalaloon naa fi seen njiit fii Sénégal ñu waxtaan ci ma wax leen li ci sama réserve ba ñu nangu woon na mën nañoo dem ci waxtaanaat tegaat ko contrat yi muy renégociation yi nga xamante ni ngeen ko xamee ñun soobu nañu ci ay entreprise yu bëri te ñu ngi ciy dem nag ndànk-ndànk te boolewuñ ko sax ak wax ju bëri ba tax na ñoom ñu nangu woon loolu ni ñu dem nag waxtaan nañ ci ak kilifa Arabie Saoudite yi ba balaa ñu fay jóge am na lenn loo xamante ne jox nañ ko tegaat nañ ko suñu loxo ci ay concessions yu ñu mën a def maanaam ci jéego yu mën a def ci lii gën a doon intérêt Sénégal ci contrat boobu jox naa ndigal nag ministre de l'hydraulique mu gën ci booloog yeneen ministère parce que offre bi Aquapower joxe léegi dafa am tamit ay dimension bu bees bu laale wàllum courant te gëm naa ne sax bu ñu defee ay effort ci seen côté ak suñu côté dinañ mën a déggoo ci contrat boobu nga xamante ne laalewul ak dara nag ak grand transfert bi nga xamante ne lancé nañ ko ni ngeen ko xamee di sant yàlla nag bu baax di naan alhamdulilahi rabil alamin ci gannaaw bi prince bi joxe. voilà mi ngi noonu tukki bu am njëriñ la président demoon defi ji ko woon ko Assane Mesre wax na ci jàmm jeeg xeexoo yi mu fi bàyyi ci ginnaawam ak yooyu tax na mu gën a ñaaxat candidat pour ñu fi teg seen tànk mais daal bokk na ci leeral na li nga xam ne mooy li ñu annulé woon di contrat boobu jëmoon ci usine bi doon transformer ndox mi dooleel nañ ko ci mbirum courant kon daal tukki bi am na njëriñ. waaw am na solo xam nga mbirum courant moom réew yi ci àddina bi yëpp. Sénégal gi lañ ko war a jël see. di jël see. waaw. ndax Sénégal moo ëpp courant ci réewu Afrique yi. ah bon. waaw ndax Sénégal li mu am ci naaj benn réew amu ko. ok. mais nag xaj na matukaay yi ñu mën a amee pour exploiter courant naaj bi ak courant bi moo amut. courant naaj lañ koy defaree. waaw. courant naaj lañ koy defaree. bisimilah. léegi nag. alaay baal jàpp. léegi moom da ko bëgg a weddi nit nag bu dee wax loo xamul alaaji nag. noonu daa mel daa bëgg a weddi sama wax. daa mel ne dafa bëgg a weddi ne naaj dañuy defaree courant. yow demal. demal da cee xam alaaji nit bu dee wax loo xamul da ngay bàyyi ba mu yeggal. bàyyi ko rek. ndax ni mu wax ne day mel ne man li nga wax mooy Sénégal. Sénégal moo fii la ñu waroon a wut fii la ñu war a wut see courant mais ñun waruñu ko wuti fenn. ñun bu dee courant. bu dee naaj ñoo ko ëppale ci réewu Afrique yi. kon nañ ñu ko exploiter ñu génne courant bi. waa ji dëgg la ñoo ko ëppale naaj. waa ji rek dafa yebaate. mais alaaj da ngaa xamagul lu muy wax bàyyi ko bu mu àggale. ah mais bàyyi ko bu mu àggale. voilà kon foofu dee na. fan bu dee ku ko rey ku ko rey alaaj te asa teel laa dee de ku ko rey. ci mbir mi nee nañ ay point la boobu point féete na boor leer na point courant bi leer na. non mais doo ma wax nuñ koy defaree. non leen naaj lañ koy defaree naaj. mais ci naka. naaj bi lañuy defaree courant te naaj ñoo ko ëppale ci Afrique. kon loolu nañ fexe naaj bi ñu ciy defaree courant kay mooy sama problème. après borom xam-xam yaa ngi xool nañ la leeral naaj ni ñu ciy defaree courant. ok nañ ko leeral benn. waaw beneen bi ndox it waruñu koo jëli fenn ñoo fi ëppale ndox ci Afrique. napp bi boo demee ci yenn dëkk yu mag yi lépp ndox la suuf gi. booy wàq di jot ndox. ndox moom nañ ko exploité génne ko jox ñu ko. bari na fi dëkk yoo xam ne napp kese la. napp kese la waaw. léegi ndox moom moo dinañ ko màng indi ko jox ko nit ñi defaraat ko nit ñi mën koo naan. kon loolu lu am solo la mais nag xaj na doole ji la ñu amut moo tax ñu dem ci yeneen réew yi wuti ji ko fa. léegi nag benn waay man ma jël ko. léegi nag bu sawaay bi encore nii nga doon ne nga doon ubbi quoi très bien ça très bien merci beaucoup. nii laa bëgg boo ko defee sama xol day seet maanaam saa doon ubbi question bi léegi nag bu nee léegi nag mooy mi ngi dugg ci wax. non ndox mi dee na pare naa ca damay dem ci beneen. non wax naa ndox mi féete na boor wax naa courant bi féete na boor léegi mu des ci wàllum. léegi nag kon lan la xeex bi. léegi nag li wax ci xeex bi non non déedéet bu léegi nag fii des na de. ma jeex na. jeex na léegi nag li nga xam ne moo indi jafe-jafe ci campagne bi. xaaral Assane bu ko rey.
président wax naa la ay contrat yu mu annulé. ñu bëri doon nañu xanaan mi ngi annulé rek. waaye gis nga mi ngi mel ni soo bu dem di la jëndal am mbubb dem jëndal la mbubb indi. saa njóogu daal ne annulé mbubb mi dem yóbbuwaat ko di waxaale. ñu dooleel ko ci dàll dooleel ko ci tubay. dooleel ko ci am mbaxana ak i weer joxaale ko ni ko yóbbul. waaw loolu demee nag moom laa wax ne la son yemuñu rek ci annulé waxtaane li ñu annulé contrat bi. mais daañu ci boole courant bi ngay wax ni ñun am nañu naaj. waaw loolu de kiiyaat la rek xam nga tey jii mën ngaa jënd lu seer nga daal demaat waxaale waat ñu kii ko loolu baax na. ñu kii ko lan. loolu baax na lu am solo la. kon rey nga loolu mu dee. daa léegi nag. léegi nag si wàllum campagne bi jafe-jafe yi mu si wax. il faut mu génne benn décret. kan moom. waaw joxe ndigal. ci bu ñu joxee ndigal dana am ñu ko d'accord ñu jëfe ko mu ne bépp koo xamante ni yaa ngi def sa karawaan mayatuñ la nga def ko. mooy lan. léegi ku si war a dem si ab dëkk na nga organiser foo fay def bu dee kees nga organiser ko ñu def ab tànt nga daal di yow candidat bi nga dugg sa oto doo génn ba sa tànt ba nga daal di def sa meeting génnaat dem ñibbi. wala nga dem si ab salle wala nga dem si ab hôtel wala grand théâtre wala feneen ak feneen. nañ wax candidat yépp nañ dem foofu te bàyyi mbedd mi nga xamante ñu ngi koy wër ak karawaan yi. mbedd yi waaw ñu ngi koy ñaan daal ñu génne décret boobu. bu génn ci bàyyi karawaan ñu bàyyi karawaan yi. mais caravane bu fi jógee xanaa dem ci. saal yi ak baas yi. pourquoi pour jàmm ñi bëgg jàmm ñëpp buñ fi karawaanati nañuy baas wala ñuy dem di louer ay grand théâtre wala ay Sorano. loolu est-ce que mosal na ci nit ñi. jàmm nit demuñu fekk ab chaise. wala conférence de presse képp ku koy def nitu jàmm la. Assane. nañu woote conférence de presse di wax seeni soxla nañu woote conférence de presse di wax seeni soxla wala ñuy dem grand théâtre wala Sorano may leen ay minutes. wala ñuy baas di wax li ñu bëgg wala ñu live sax ci TikTok bi te bàyyi wàcc karawaan ndax karawaan yi da ngay ree ba tas. lu tax. non karawaan jërëtu ko doxe hélas. mais campagne Assane caravane la. waaw boo mënta karawaan nag. waaw ki mënta caravane kay mu dem ca saal ya. waaw moom laa leen digal nañ dem si saal yi. voilà kon nag bul nit léegi nag il faut ñu tënkaale ki mën a karawaan nag. kan ki mën a karawaan il faut ñu tënkaale ko. tënk ko pour mu bàyyi karawaan bi. non Assane loolu mënta nekk yow tam nag. xam nga nag bon del digle lu mën a nekk nag ab caravane kay mënuñu ko bàyyi parce que ci campagne la bokk. waaw waaye affaire far parloo moo fi am si réew mi ndax benn karawaan rek lañ fiy gis bu normal yeneen karawaan yëpp dañ leen di ruubee te loolu du yoon. ah wax dëgg yàlla gars yi ñëpp am ay sniper parce que ñëpp am nañ ay sniper ñëpp am nañ ay chroniqueur ñëpp ko am. léegi seen i sniper kon nañu wane rek. doy na war daal. aywa alaaji tukki bi de indi na ay njariñ